baax di leen wax ni ñi ngi toog ak ñi nga xamante ni waa commission finance ñoo gérer lépp loo xamante ni mooy wàllum koom ci taxawaayu bis bi ak yu mel noonu ñu ngi dëpp micro bi ki nga xamante ni mooy jëwriñ Baye Sall ak jëwriñ Mandiaye ak Fallou Diop ànd ak jëwriñ Mata donc jëwriñ Baye Sall ñu ngi lay ziar. waaye Cheikh Mbacke ñu ngi delloo ziar bu wér te lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax te lay jaajëfal ñi nga àndal ñëpp di rafetlu seen teewaay bu baax a baax di am kontante di wax ci lii nga xamante ni moom ngeen ñuy laaj mooy li nga xam ne mooy finance donte ñooy ki gën a xeebu ci finance ndax suñu jëwriñ yi toog te du woon yoon sax ñuy yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci finance te suñu jëwriñ toog xëy na day ndigal te ndigal caabi la du ëppee du tijji su wàññee du tijji kon day mate sëkk kon nag ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di jaajëfalaat képp koo xamante ni rek mu ngi ci biir daara ji ci ànd bu rafet beeg jëf ji waaw jëf ji moom jëf la joo xamante ni àndu la ko wax waaw di wax ni rek noonu daal rekk lañ ànd na waaw muy bu fekkee ne am na leen looy laajte ci finance beeg ñu ngi ko waaje ñu ngi koy déglu. waaw jëwriñ Baye Sall ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax donc di la wax ni comme ñu ngi ci 3e édition daanaka édition yi ñu jàll yëpp ku ci nekk xam na ni taxawaay bu am solo bi ngeen ci taxawee woon ak yu mel noonu daanaka mën nañ ñëw ci li nga xamante ni mooy ba bëri woo leen ci ay jafe-jafe wàllum finance parce que ku ni koom ak mbooloo mi ni ñuy takkoo amaana mën nañu wax ni nit ñi ni ñuy ku ci nekk ni ngay jàppe mbir yi du doon benn ba amoo leen ci benn jafe-jafe ci yi nga xamante ni mooy journée yi passé waaw Baye Cheikh Mbacke damay wax ni ki ñuy liggéeyal daa neex a liggéeyal maanaam ki ñuy liggéeyal ku ko xam dëgg doo ko liggéeyal benn yoon di tiit muy Cheikhina Serigne Saliou waaw di koo xamante ni moom képp ku koy liggéeyal di sikki sàkka dara ci li ngay liggéey da ngay teg liggéey bi nga yor daal dem maanaam day mel ni ñun lu ñu bëgg bala ñu ko bëgg day jàppandi day fekk ni ñun dañ koy xalaat rek mu am suñ ko bëggee jàppandi na ba pare ci wàllu wépp nag ci koom meeg li ñu war a dox ak muy yëpp ñi nga xam ne finance bi tëwoon na ko war na ko dox bu dee koom mi sëriñ bi dimbali nañu ba nga xamante ni tey sàqewuñ ko fenn ci biir mbokku taaliba yi ñu àndal liggéey bi rek la ñuy sàkkoo koom mi waaw muy li nga xamante ni mooy dëgg liggéey bi maam lii nga xamante ni ñooy mbokku taaliba yi ñoo yor liggéey bi ñooy dëgg liggéey bi ñoo yor addiyee ji te tey ragaluñ ci fenn buñ ko tëggaatoon ginnaaw suba incha allahu rabbi programme bi dañoo gëm ni dañuy matewaat liñ koy wane nii ndaxte ki ñuy liggéeyal day kenn ci ñun te day kenn ci ñëpp nag te daa neexal liggéeyal ndax foo ko laajal ñu jox la kon nag ñi nga xam ne nag ñu ngi am kontante bu baax a baax di wax ni rek foofu moom amuñu fi benn jafe-jafe bu fekkee tamit jëriñ am na leen loo xam da ko ciy leeral rek xanaa ñu bàyyi jëwriñ rek mu leeral ko ci jëriñ Mandiaye. waaw jëwriñ Mandiaye kon mooy dugg ci mooy daanaka bis bi biñ ko jàppeeg léegi mën nañoo wax ni gàtt gudd na guddul daanaka booy xool tollul ci weer ak lu ëpp lu ni mel te it ku xool bis bi xam ni wax dëgg yàlla ay koom yu bëree bëri dugg na ci donc ci kaw loolu jëwriñ Mandiaye ba fii ak bis bi di jeex ba amu ci benn loo xamante ni yaa ngi ko ciy xalaat comme gàllankoor ak yu mel noonu te it comme ni ko jëwriñ Baye Sall waxee amaana suñu édition yi passé am na yenn mbokk taal bi yoo xam doon nañu may accès ñu ci barkeeloo ak yu mel noonu mais bi dañ ko teel suñu bopp jël slogan bi nga xamante ni mooy jëf la bu àndul ak wax ñun ñëpp ñu ni nañ def lépp lu ci war waa zone Kayar ni nañu def lépp loo xamante ni war na lu mel ni ku ak addi ak lu mel noonu donc ci kaw loolu ba xalaatoo leen ci benn jafe-jafe feeg journée bi di passé ak yu mel noonu. waaw jëriñ Cheikh Mbacke yaakaar naa dañuy rafaatal ay kaddu rek ci li nga xam ne jëriñ Baye Sall wax na ko dafa baax rek waaw yaakaar naa moom tamit mën nañu wax ne mooy jëriñu kuréel bi waaw ànd kaay ñun ñi ñëpp toog comme ni nga waxee rek yaakaar naa amuñu lu ñuy tiit wala amuñu leen loo xamante ni ñu ngi koy jiix jaaxa jëmale ko ci li nga xam ne mooy jàll ak yi ñëw waaye daal tawfeex lañ ciy yëg ndax dañuy sentir de ba fi ñu toll nii lu ñu defoon ci cant yi ñaari cant yi passé rek jàpp nañ ni def nañ lu ko raw ci biir nii waaye nag li gën a dalal suñu xel mooy bu doon tey jëfal la boo xam ne day jóge ci biir daara ji mën nañu wax ni 90% yëpp ci biir daara ji la jóge waaw dañuy faral di wax nag soppay Serigne Fall soppay Serigne Saliou comme que soppay Serigne Saliou la nag mën nañu wax ni ki ci bokk ak ki ci bokkul yëpp ci biir daara ji soppeel kon nag du tee il faut que ñu bokk ak mbokk taalibe ñu siy defar dugal seen alal waaye tamit di si ñëw di si jàpp kon mën nañu wax ni la koy mottali ba tax tey jii nii ñu mën si am ak tawfeex am na ñoo xamante ni ci biti lay jóge donc ñu leen di jaajëfal bu baax a baax waaye di santaat waa daara ji bu baax a baax di wax ni ñun dañuy santaat ci déggoo gi ci tawfeex gi waaye tamit li leen teg chaque jour waaw muy metti lool ci ñoom des fois ñu leen koy laajee nu nekk ndax dañuy faral di wax ni yoonu murid la nekk buñ ci génnee addiya rek mu jeex
waaye addiya bu ni leen koy laaje des fois mu xat lool waaye tamit des fois ñu am nuñ ko waxe waaye nag dañuy faral di wax ne suñu slogan mooy jëf ju àndul ak wax waaye tamit dañuy jaral soññeeku bay dóorante waaye buñ paree ñu xam ni lii la leen ci jublu mooy def jëf joo xamante ni buñ paree ñëpp ni tawfeex am na ci ñuy ñaan rek bu boobaa tawfeex googu yàlla nañu ko sëriñ bi nangul téyel ñu ñu loolee lañ ci sàkku mooy tawfeex am ci sëriñ bi nangul ñu ko waaye tamit mu wasaaroo ci boo képp kuy mbindeef ndaxte sëriñ Saliou moom wootewul lu dul yërmande kon nag yërmande jooju yàlla na sawan baawaan jaare ko ci cant gi nga xam ne ñu ngi ko doon def waaye daal tawfeex daal la ñuy yëg amuñu lenn lu ñu ci jëmale ko ci li nga xam ne mooy wàllu financement amul lenn. waa ci kaw loolu comme ni ma ko waxee muy première édition yi passé boobu ba léegi gis nañ ni comme liñ koy waxee rek ñu ni fondation Sope Serigne Saliou jëf dong la ñu ànde mais depuis boobu ba léegi dañoo depuis première édition deuxième édition mbooloo mi day gën di yokk loolu lan moo koy firndeel. waaw li koy firndeel nag mooy yaakaar naa xam nga dañuy faral di wax ni yàlla suñu borom sax day wax ni balaa nga may jaamu danga may xam ba pare ñun nag xamuñu Serigne Saliou waaye tamit ñu si bari ci biir daara ji jamononte ñoom moom te comme que nag jamononte nag Serigne Saliou te xamuñu tamit Serigne Saliou ci ñenn ñi waaye am na lu ñu yëg Serigne Saliou ndax damay faral di wax ni képp koo xamante ni ndaw nga rek am na lu Serigne Saliou defar nga xam ko nga ñàkk koo xam nga yëg ko nga ñàkk koo yëg loolu nag la ñuy bëgg a matérialiser jëmale ko ci liggéeyam bi ndax yaakaar naa liggéey bi lii moo ci gën a ndaw ndax dañuy faral di wax dafa am loo xamante ni farata la am loo am sunnal ndax ñun Serigne Cheikh moom Serigne Saliou la ñuy liggéeyal jaarale ko ci moom pour eggale ko ci ki nga xam ne mooy liggéey Serigne Saliou bi ndax yaakaar naa li ci ëpp solo mooy daara yi nga xam ne Serigne Saliou samp na ko fi liggéey ba fay nekk ñu fexe ba addi yi nga xam ne ñun bëgg nañ koo jëf jëmale ko ci yoon wi ñu fay egg mu leer noonu nañ ñi nag ñi jëf jooju ñu koy jox moom mu waxal ko boppam suñu kanam ni fi may dugal sama koppar fa lay dugal seeni koppar moo tax nag chaque jour loolu mooy suñu farata ba pare lépp loo xamante ni day wër ci daara yi ak lépp loo xamante ni day wër ci social ak lépp loo xamante ni day tax mbindee fi mën a am jàmm jàng alxuraan xam ko waaye tamit di ko jëfe ci loolu la ñuy jël suñu alal di ko fa def waaye nag lii dafa nekk loo xam ne day jëmmal ndax dama faral di wax ni dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni dañoo bokk ak suñu mbokk li nga xam ne mooy mbir mi waaye tamit dañuy bëgg di jëmmal liggéey bi xamal leen que ni liggéey bi amul lenn luy naxe ndaxte koppar yi ñuy laaj chaque jour dañ ko matérialiser ba nga xam ni lii ñuy laaj am na fu mu jëm kon nag nekk na liggéey boo xamante ni nit ñi dal na seen xel dal xel googu nag du si ñun ñi ci nekk mais ki ñuy liggéeyal la moo dalal xelu mbindee fi ban tey jii ñu koy xirtal jëm ci kon nag dañuy santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax waaye tamit di ñaan tawfeex googu nga xam defal nañu ko mu gën ñu koo yokkal gën a tàppe xol yi bu baax a baax a baax a baax ndax dañuy faral di wax ni mbooloo la moo xamante ni ay ndaw rek leen te dañuy faral di wax ni mbooloo bu amul mag ay ndaw sax toujours seen xadar mën naa am waaye ñun jàpp nañ ni am nañ mag ndax dañuy faral di wax ni ñaari murit fu ñu teew di fa liggéeyal ku tedd ki Serigne Saliou fekk leen ndax dañoo jàpp ni Serigne Saliou mooy Serigne Touba kon nag ñun tawfeex rek la ñuy am ndax tiiduñu benn yoon ndax fu ñu mënti nekk rek gëm nañ Serigne Saliou te cant gi Serigne Saliou da see nekk mbir yi ñuy jëf Serigne Saliou da see nekk kon daara ji day yokk ba faw waaw ñun daal noonu lañ ko gisee ñëw ci woo ñëpp nag amul xaaj amul seen soppay Serigne Saliou la waaw ku ciy jëf rek da nga koy jëf ngir jëmmi Serigne Saliou kon ñun dinañ la ko nangul jéem koo def fa nga xam ne fa nga koy nam bu ko defee di ñaan Serigne bi nangul ñu ko te yàlla na Serigne bi nangul ñu ko daal waaw di tuubaat nag bu baax waaw tey ñu leen di jaar bu baax a baax di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xamante ni yéen a yore li nga xamante ni mooy wàllum koom mi parce que depuis mën naa ni boobu ba léegi daal bis yi dina metti lool mais it taay sonnoo leen benn yoon taay woo leen amaana mën nañu wax ni bis bu jagee ba fii ndimbalu suñu banque waaye it amaana seen loxo la koy yàlla teg donc ñu leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bu rafet di ngeen taxawee sama baay faale